لك دار السلام رب وطوبى ليكن رب فيما سعدوني. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. وكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di indi ay kàddu yu jëm ci maam Cheikh Anta Mbacke radiyallahu anhu. xëy na nag kàddu yi fi muy gën a jëm mooy ci fi mu jógee fi mu bokk ak diggam ak sëriñ bi radiyallahu anhu. Cheikh Sidi Muxtaar dañ ko xamee Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti la ko way juróom tudde ma nga gënee àdduna it ca jamono ñu nekkee Saalum yaakaar naa du sori 1800 charfa 1285 ci hijriya. muy koo xam ne maam Mor Anta Sali mi way juram li ko ñëpp xame mooy boroom xam-xam bu maandu ku jàmbaare doonoon jàngalekatu xam-xam boo xam ne nii daaraam mën nañu wax ne université la woon. kàngam yu bari jóge fa tey ay daara yu mag ci réew mi soqe ko ci daara jooju. maam Mor Anta Sali moom mooy way juram. way juram mu jigéen di soxna Anta Kanni Mbàkke donte da dañ koy wooye soxna Anta Njaay Mbàkke waaye soxna Anta Kanni Mbàkke la tudd. soxna Anta Kanni nag moo jiitu ci kër maam Mor Anta Sali mooy way juru soxna Faati Anta mi nga xam ne mooy taaw maam Mor Anta Sali mooy way jur it soxna Sëriñ Mbàkke Anta mi nga xam ne mooy taaw bu góoru maam Mor Anta Sali. kon amoon na Sëriñ Mbàkke Anta ak Sëriñ Sidi Muxtaar mi ak Sëriñ Afiya Ahmadu Ñang rakkam ak nag soxna Faati Anta mi ci magoon ak soxna Anta Sali. kon ñetti doom yu góor ak ñaar ñu jigéen la am ci kër Maam Mor Anta Sali. Sëriñ Mbàkke Anta moo ci mag ci góor ñi moo nga nappaloo fële ci Pataar ñu denc ko Njaañ ba tey ji barab bu ñu xam la ñu ngi fay dem di ko siyaare. bu dee sëñ Sidi Muxtaar nag ak sëriñ Afiya sëñ Sidi Muxtaar nañ ko waxee léegi sëñ Sidi Muxtaar Kunti lañ ko tudde ndax niñ ko xamee Maam Mor Anta Sali ci tarix xadri la nekkoon. tudd na Cheikh Sidi Muxtaar moomu tuddee doomam Sidi Mouhamadul Khalifa muy sëriñ Cheikh Coro tuddee Cheikh Sidi El Kabir muy sëñ Cheikh Absa. kon maam Cheikh Anta foofu la bokk. maam Cheikh soxna Anta Kanni mii way juramit mbokkum sëriñ Maam Mor Anta Sali ndax doomi bàyyi ma maam Anta Kanni maam Ibrahima Awa Ñang ko jur. maam Ibrahima Awa Ñang ak maam Balla ay suñu bokk benn baay kon maam Anta Kanni ak maam Mor Anta Sali ba ko yoroon seen ñaari baay ñoo bokk baay kon doomi bàyyi ma moom soxna Anta Kanni nag sëñ Ibra Kanni la bokkaloon yaakaar naa mooy ku ñëw sëñ Ahmadou Kanni sëñ Ibra Kanni moom bokkaloon nit moo jur soxna Buri mi way juru sëñ Modou Mamoun mbokkama ci wàllu googu kon ay doomi bàyyi lañ waaye it nag doomi nijaay ma maanaam maam Anta Kanni doomi nijaay Maam Mor Anta Sali la ndax maam Balaay sa la bëgg wax nijaay la ci maam Anta Kanni moom kon doomi nijaay ma ndax soxna Kanni moomu ñuy wax di ko dàkkantal way juróom soxna Kanni Sow la tudd soxna Kanni Sow soxna Kanni Sow way juróomu jigéen mi ngi tudd Yaasin Sidi ak Aysa Sidi ak Sadio Sidi ñett ñi ñoo bokk ndey Sidi Dem mooy seen ndey Sidi moom man ma Lamin Dem mag maa ko jur boo leen toppee foofu bokk nañ menn maam ak Cheikh Oumar Fouti. soxna Aysa Sidi moo jur maam Balla Aysa
mu jur maam Mor Anta Sali. soxna Sadio Sidi moo jur maam Baara Sadio. maam Baara Sadio moom nga xam moo nekkoon Boofel doonoon ko ràññee ko ci mbaax bi ngeen histoire bi ñu nettali bi Cheikh Omar Fouti ñëwee la doxoon dégg mu moom maam Baara Sadio moom sax sëñ Ibra Kani mii nga xam ne moo soxna Anta Kani ñu bokk ndey ak baay nekkoon na ci moom ndax mooy seen nijaay. Yaasin mi ci topp moo jur Kani Sow mu jur soxna Anta Kani xam ne kon ñett ñi Yaasin ak Aïcha ak Sadio ñu bokk. Aïcha moo jur maam Balla Yaasin moo jur Kani Sadio moo jur maam Baara Sadio kon mën nañu wax ne maam Mor Anta Sali doomi nijaay maam Anta Kani la di doomi baayam seen ñaari baay bokk baay waaye seen ñeen maam yi jigéen ñoo bokk lépp kon mbokk gu dëgër la ñu bokk ak ñiñ ko bokkal ñëpp nga xam nañ ne maam Cheikh Anta moo ko waxee léegi way juróom bu jigéen di soxna Anta Kani mooy aawam suñ maam Mor Anta Sali soxna Faati Anta mooy seenu taaw soxna Faati Anta moo jur sëñ Mor Faati Touré mi ngeen xam ak sëñ Lamine Touré mi ngeen xam nga xam ne moo yoroon soxna su gaawaan moo jurit soxna Faati Touré mi nga xam ne moo doonoon way juru Alhaji Sëriñ Dia juróon it soxna Busa Touré soxna Busa Touré mooy way juru soxna Xadi Saaliw mi way juru sëñ Cheikh Mbacke xalifa sëñ Saaliw ak sëñ Maam Ibrahima Mbacke jàngalekatu alxuraan mag boobu ñëpp xam soxna Busa Touré moomu ak sëñ Mor Fati Touré ak sëñ Lamine Touré ak soxna Fat Touré ak soxna Mati bu ma jumut des na keneen ñoom ñëpp ñoo bokk soxna Fati Anta moo leen jur kon ñooñu jarbaati maam Cheikh Anta lañ gis nañ li dox diggante waa Madina Touré muy waa kër Alhaji Mor Fati Touré ak sëñ Gaawaan mooy nijaayam lañ xay moo yaayam bokkoon lépp keneen ki ci topp di soxna Fati Anta soxna Anta Sali nga xam ne mooy seen rakk moom it sëriñ Mbàkke soxna moo ko yoroon sëriñ Mbàkke soxna di doomi maam Abdul Xaadir mi nga xam ne mook maam mooy magi maam Mor Anta Sali ñaar ñu bokk bàyyi soxna Anta Sali moom it moo jur soxna Fati Anta ak soxna Mbenn Mbàkke soxna Fati Anta sëñ Moodu Xari Mbàkke Pofti moo ko yoroon moo jur sëriñ Miftaxu Mbàkke ak it sëñ Ibra Mbàkke njurul ak ñeeñ bokkal soxna Mbenn Mbàkke it moo juróon soxna Anta Touré mi nga xam ne Alaaji Sëriñ Ja moo ko yoroon kon gis na ñoo ñëpp bokk boo demee Daaru Salaam fekk leen fu ñoom fay cër loolu moo leen booleeg maam Cheikh Anta ñu ay jar baatam ndax bu dee sëñ Modou Khari moomu it nga xam ne mooy nijaayi sëñ Modou Mamoun ndax sëñ Ibra Kani moom moo wax nga xam ne moo jur soxna Buri mi jur sëñ Modou Mamoun sëñ Ibra Kani daa jëloon soxna suñuy wax soxna Faati Balla Soxra nga xam ne dooy mam Balla ba mu demee Touré am fa soxna Ja Touré way juru soxna Fat Ja ginnaaw bi la ñëw kër sëñ Ibra Kani am fi soxna Buri Mbàkke ak soxna Mariama soxna Buri mooy way juru sëñ Modou Mamoun soxna Mariama moo jur soxna Astu Busa soxna Mariama sëñ Mbàkke Busa ko yoroon am ci soxna Astu Busa mu jur sëñ Gede Mbàkke ilimaan nga xam ne kooku it looloo ko indi Daaru Salaam soxna Faati Jam yi taaw sëñ mag bi it soxna Jotoore mi ko jur ak soxna Buri mi jur sëñ Modou Mamoun ñoo bokk benn ndey ak bi mu jógee nag kër Ibra sëñ Ibra Kani la dem kër maam Aramin Baati am fa soxna sëñ Modou Khari Mbàkke Pofdi kon sëñ Modou Khari ak soxna Buri ak soxna Jotoore ñoom ñett ñoo bokk benn ndey seen ndey nag soxna Faati Balla la tudd doom maam doy maam Balla doy maam Balla Aysa ñoo ñëpp nag soxna Faati Jabu yaayam mi ngi tudd soxna Xari Jamaka ñu dëkk fii ci xul doy maam Moxtaar Jaayleka mi nga xam ne moo dëkkoon fi ñu wax ñaraxlaan nga xam ne maam maaram di sañ ci Mbàkke ñoom fi la leen fekkoon kon ci mbokk googu nga xam ne ay sam nit yi xam-xam nit yi daara
jàngale ak yare fuñ ma sa nekk loolu lañ fa nekk woon. loolu ci maam Cheikh Anta foofu la bokk. soxna Anta Ndiaye mi waajuram it ñëpp xam nañ ràññiku gi mu ràññikoon ci mbaax ak taxawaayam ci kër Maam Mor Anta Sali. taarix nettali nañu ne moom bi muy ñëw kër Maam Mor Anta Sali ñi dafa doon wàcce si gan moo ko fa indi woon waaye gan nga fomm mu ñu waxtaan gis ne moom kat jigéenu Maam Mor la waaye mën na koo dëkkoo ñu waxtaan mu far moom mu nekk gan ga moom mi waroon wàcce gan gi mujj nekk gan gi loolu nga xam ne kon defar ab yéwénal ci la tàmbulee kon mu jiitu ci kër ga nekk fa nekk mu rafetit ba wax nañ ne soxna Jaaratulaay it moo ko fa indi ñu dem ba gis ne kër gi war naa gën a yaatu moo dem waxtaan ak mbokkam bi maam Astawaalo nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk bàyyi ndax seeni ñaari bàyyi bokk benn bàyyi am na ñuy wax sax ne moom lañ ko tuddee waaye ñoo bokk bàyyi lijjanti ba indi soxna Jaara kon mu nekk rek moom mu taxawaay yooyu ci mujjug maam Mor Anta Sali it wax nañu ne maam xaali jaxate kala bëggoon na koo jox menn mbokkam koo xam ne doomi mbokkama muy soxna ab satu jaxate nga xam ne Ibrahima jaxate mi ko jur ak maam xaali ñu bokk ndey ak baay waaye booba daa fekk wax nañu maam Mor yor ñeent mu ne ko mu gàntu ko waaye bi ko soxna si yégee moo ko wax ne ko doo ko gàntu man mi ngay bàyyi di jël ko xam ne kon taxawaay ci biir kër yi wuuf njaboot gi di taxaw maam Mor ci anam koo xam ne ba ñooñu fa ñëw ñëpp doon na ci dara ba ci soxna Faati Isa mi nga xam ne mooy waajur maam Cerno moom it di doom ci moom ndax soxna Faati Isa soxna Afsa Lawbe mi ko jur moog maam Anta Ndiaye seen ñaari baay bokk benn baay bi tam ndax soxna Afsa Lawbe ma Amadou soxna bu saa ko jur moom maam Aswala ñu bokk benn baay kon Ibrahima Awa Ñang di seen baay bokk maam Amadou soxna bu sa baay kon ñu gis ne soxna Faati Isa day doon doom ci moom maam Jaara ñëpp moom seen bàjjan la wala bokk seen yaay la bëgg a wax yaay la ci ñoom ndax ku ci nekk moo ko seen yaay way jur ñoo bokk seen i baay bokk baay kon ñu nekk ak ñooñu nekk yu rafet ba ni suñu borom dogal lim dogal taxawaay yooyu nag taxawaay yu am solo la ci njaboot ñu bind yu bari lañ ci war a mën a jàngee xam ne nit bu nekkee ci kër te war faa ne defar moo ko fa war a bàyyi kon moom defarkat la woon taxawu kër gi ba mu taxaw waaye bu kër gi war a yokk it mu fexe ba mu yokk ci anam rafet googu loolu daal mën nañ koo seede ci maam Cheikh Anta it doon nit koo xam ne yàlla da koo teel a baaxal teel ko booleeg Serigne Touba waaw maam Anta Ndiaye noonu ñu ko waxee noonu mu taxawee noonu ba sëriñ bi feeñee doon lim doon it bokk na ci ñi yàlla dogal njëkk a xàmmi sëñ bi ba tax mu jël njabootam dénk teel leen a dénk boo leen naq ci sëñ bi xamal leen ne kii mooy seen kilifa ñoom ñu teel a nangu loola teel koo jàpp daf ko seen kilifa sëriñ bi defar leen lépp maam Cheikh Anta ku ràññ ko woon la ci diggam ak sëriñ bi man ñi ma suñuy nettali ne ci bu yàgg mu sol yére yu ràññ ko lool waaye ñu àgg ci barab boo xam ne sëriñ bi war faa toog te foofa lu ñuy lal néew fa mu summi yéreem lal ko am na jamono it mu ami gan te boobu jamono neexut xam ne wax nañ ne daa jël takkaay way juram dem kayal wecc ko fa aw nag ñëw indil ko sëriñ bi ngir gan ñooñu te booba tout tànk la mën nañu wax tàmbalee guute liggéey bay am dara waaye teel a bàyyi xel sëriñ ba yëg ni lu mu yëg ne soxlaa ma mu def ci yitte loolu bokk na ci liñ ko seeral bokk na ci it bi sëriñ bi nee ji tukki bu ma ko njëkk fekk foofu xasiid yiñ ci mool moo ko njëkk mool mu dollu boo xam ne Kanzul Muhtadin weer wiñ ko mool 1901 novembre ba mu dellusee la sëñ bi ñibbi si ci tukki bi maam Cheikh moo ko joxoon ay libaane yóbbu ko mool ko kon taxawaay yooyu yëpp nag bokk na ci liñ mën a seereel maam Cheikh Sidi Muxtaar ñaan suñu moom dolli ko ngërëm dolli ko leer waaye taal suñu ci barkeem waaye taxawu njabootam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. laka daaru salaami rabbi wa tuuba
ليكن ربي فيما سعدوني